الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen jaajëfal ci taamu ngeen taamu Shawiba TV di ko wéttali ko rawatina seen émission xam le njariñ ngeen di ko am ci waxtu wi semaine bu nekk macha allah ñuy fexe rek fu njariñ am ñu dem sàkku ji ko ci kenn ku ko amee ñëw bokk ak ñun jataay ñu waxtaane ko ak yéen kenn ku nekk loo ca for ci njariñ rek macha allah émission bi loolu moo ko tax a jóg tey nag ñu woo koo xam ni jàpp nañ ni bu ñu waxtaanee ba yeggal njariñ li ngeen fi taatane jaroon na topp émission bi mbokk yi ku ne xam na ni fan yi Sénégal mi ngi ci dëj ñu di ko wax deuil national mu tàmbali depuis le 9 war a nekk ñetti fan macha allah di loo xam ne nag aw tiis la wunu dal muy ay mbokk yu doon tukki ñi ànd ak seeni mbokk ñi di doxee loo xam ni dëgg-dëgg macha allah bu ñu sañoon yegg yàlla yemale leen ca yoon wa muy fii ci yoonu Kaffrine ñeent fukki bakkan rot ca loolu nag di lu tiis a tiis mu laaj nag toog waxtaane ko ñun nag pàcc biñ ci bëgg a jël mooy seet njariñ luñ ci mën a amee ba musiba yu mel nii di wàññeeku ci loolu la ñu dalalee Serigne Papa Dieye moom dawalkatu oto la maanaam chauffeur boo xam ne nag jaar na ci pàcc yu bari dawal na clando dawal na taxi dawal na particulier moom daal daanaka fu ci ne ci wàllu oto yi laal na fa kon yaakaar naa war na cee xam dara Serigne Pape salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax di nuyu téléspectateurs yi ñu ngi leen di nuyu Shawiba di leen ziar bu baax ñoom tamit waaye di nuyu El Hadj Ndonxo sunu caméraman bi ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax di masawu nag waa Sénégal gépp ci li nga xam ni moo dal ci sunu kaw waaw. kenn yéenewu ko kenn lu yàlla dogal la mais ñu ngi koy jaale seeni mbokk di ko jaale waa àdduna bi yëpp di masaw Sénégal gépp nag di wax ni lii yàlla na fi géej amiin incha allah yàlla na fi géej sëñ Pape muy lu am solo sëñ Pape xam naa di nga ñu gën a xamaleeg sa bopp maa ngi koy wax ci boppu jataay bi sëñ Pape clando nga taxi nga particulier nga sëñ Pape da xam nga oto xanaa waaw oto day elage yu ga neexul xam waaye nag yàlla may nañu ci tuuti rek ndax xëy na oto dafa nekk lu nga xam ni alalu jinne la neexul xam toujours nga dégg ñu nit ki xam na oto wala mën na oto mais oto neexul xam mais nag manees na koo miin waaw kenn du ko xam ba jeexal ko waaye mën nañ koo miin waaw loolu am na solo parce que oto dëgg la def naa clando def naa transport li ma jublu ci def nga clando ji mooy clando moom wax dëgg yàlla bu ñu ko waxee mooy daanaka oto bu normalul boo xam ne daanaka yëppam jékkul rek transport irrégulier waaw mu ko noonu la gaa transport irrégulier kon ku ko def war ngaa xam yenn ngeleju yi laa bëgg a wax waaw loolu boo ko jaar ci am na solo waaw parce que bu njëkk léegi la sax mais bu njëkk dañ naan clando oto bu baaxul la waaw lañ daan wax oto bu baaxul la clando oto bu baaxul la maanaam dëgëraay ga des na oto bi dëgërul amul këyit ak yooyu yëpp kon ku ca jaar am nga loo war a man ci expérience waaw ba pare oto bi dana bare paan dana ñànkare du daw paan yi bare ma ngi noonu bu njëkk moom danaa clando moom boo ci jaaree moom da nga war a xam oto normalement mooy comme transport comme car rapide comme Ndiaga Ndiaye bari na ci oto yoo xam ne boo ci jaaree normalement war nga xam oto nga ñëwaat ci taxi gi nga xam ne moo xaw a gën a classique tuuti moom taximan moom ki ko jël am na yoo xam du ko may kon foo ko taxi bi ñu xool ko tuuti moom ba mu waaw taxi nekk na moom tamit parce que en général boo xoolee taxi ñu ci bari boo leen xoolee ñu bari jaar nañ clando ok léegi problème mooy rythme taxi am na ñoo xam ne ni ñu ñëwee ci rythme taxi biñ clando bi ñu ñëwee bu ñu demee ci taxi moom lañ fay demee maanaam sañ-sañ gi waaw sañ-sañ gi ñu jëlee ci clando bi bu ñu demee ci taxi moom lañ fay demee acca ñu bañ a yàgg foofu tey nag nga nekk ci particulier
particulier moom buñ ko waxee mooy kilifa nga yeb kilifa moom dëgg-dëgg ku ko yeb xanaa du la neex def nag. waaw kilifa boo koy dawalal moom. waaw. du nu la neex nga def. même pas kilifa sax. mais dafa bokk ci sunu métier. dafa bokk ci sunu métier. bu mu ci mën a doon. da nga war a respecter ñi ngay àndal. du kilifa du da ngay dawal kilifa rek nii nga war a même booy dawal keneen ku kilifa. da nga war a am respect ñi ngay dawalal. parce que ni ngay dawalale ak kilifa. lan moo tax ngay dawal ak noonu kilifa da nga ko respecté. waaw léegi boo àndee ak beneen doomu aadama kooku yorul bakkan comme moom. ok da nga ko war a respecté. respecté ki ngay dawalal. moom amul chauffeur ba amul sëriñ ba laay dawalal. amul président ba laay dawalal. te chauffeur dafa war a nekk ku nga xam ni ku ko gis da ngay xam ni kii chauffeur la. da nga koy naw ci jëmmam ak ci jikkoom ak ci bëgg li mu yor. ak ci bëgg li mu yor. ndax dafa mel ni que tey boo nee bu ñu nee chauffeur rek. gars yi dañu am fu ñu leen di féetale. waaw moom kay waaw. loolu dafa bokk ci li commencé yàq métier chauffeur. waaw ñenn ñi ñu ko sañ a wax rek waaw. dafa commencé yàq métier chauffeur waaw ak ñi ñu ko war a wax ñu baal ñu. parce que bu njëkk chauffeur boo leen daan même chauffeur yépp nag. chauffeur boo ci daan gis bu solo ba génn rek nga naw ko. da ngay foog ni ministre bu jëm ca bureau ba la. ma ngi noonu. da nga koy naw koy da nga koy fan bari na ñoo xam ne dugg nañ ci chauffeur ndax loolu. te loolu yow yaa ngi gis ni mi ngi génn ci métier mi. waaw mu ngi génn ci métier ma ngi ci commencé génn. te am na lu mu mën a jur. te am na lu bari lu mu mën a jur. waaw parce que li tax man la am na lu mu mën a jur. am na tey am na yow man comme man chauffeur. nga wutloo ma chauffeur. am na ñoo xam ne ñëw ma leen indi ni la kii chauffeur la. donte mën nañoo dawal. donte mën nañoo dawal. lu tax. seen comportement. comportement yaa ko tudd defe naa ni lii nga xam ne moo xew Sénégal ba tey waral ñu woola war a waxtaan jàpp nañ ni comportement feeñ na ci donte dogalu yàlla bi moom kenn du ko commentaire dañoo dégg ci xibaar yi ñu ni benn oto bi pono moo toj mu dal ca beneen bala ñoo jëm ci lu tax mënu ko woon a téye comportement nga wax maanaam seetlu say pono bala ngaa départ ndax loolu tam du ñàkk comportement bu baax ñàkk seetlu gi. waaw côté boobu moom. dafa nekk côté bu sensible. mooy affaire pono. affaire pono moom da ngay jënd pono bu bees sax comme vanaa yi ni ñu koy waxee. da ngay jënd pono sax génn dawal ko mu toj. mais vanaa beesul nag. vanaa beesul yu ci bari moom ndax daa daw ba sonn fa. waaw vanaa beesul. mais automatiquement boo oto yi ci Sénégal boo wëree genn wàll gi. bu ci wàccaalewul bu bees bu yàqulee pono vanaa lay jëndi. ana yu bees yi. maanaam vanaa gën a bari ci Sénégal te yu bees yi du ñëpp koy jënd. ndax surtout transport. ndax transport bu ci jënd vanaa rek fekk na camion yi la wala kii mais ñu ci ëpp kii la ñuy jënd. maanaam bu transport bu ci jëndul vanaa camion la wala loolu. camion ñu ci ëpp ñuy jënd vanaa. maanaam yu bees yi ci réew mi yu bees yi ci réew mi bari na fi nag. yu bees yi bari na fi mais ba léegi ñu bari duñ ko jënd. ndax xëy na yee gën a yomb. ok yee gën a yomb te ba pare pono même pono vanaa yi des fois da nga koy jënd kii jënd bu bees ngeen yem même dimension. parce que vanaa yi dañ ci am yu baax. day baax sax day baax. mais pono des fois day toll foo xam ni xam nga pono naaj day yàq pono. naaj. waaw day yàq pono te Sénégal dafa bari jant moom. jeex na. léegi nag pono yi lan mën diiraan fële bu ñëwee fii mënu ko diiraan. kon pono bi seetlu nga ko baax na baaxul foofu lañ tolloon. waaw comportement chauffeur bi nga xam ne war naa vérifier ay ponom. waaw am ngeen ci responsabilité xanaa nag. waaw mooy mën nga vérifier say pono. ba xam ni pono yi baax na. des fois nga gis ku vérifier kuy dawal oto ba gis pono bi jeex. waaw. xam nga pono bu jeex moom ku ne xam na ko. waaw. pono dana jeex ba usé. dana jeex ba fer bi génn. nga gis nit di ko dawal. dégg nga da nga ni dina jeex. yemoo ca nga ni ba usé yemoo ca nga ni ba fer ba génn. kii yàgg na koo seetlu mais da koo bàyyi noonu. yàgg seetlu na ko da ko bàyyi. parce que négligence la Pape. bu rëy sax. du comportement bu baax. baaxul parce que oto bu nga xam ne yaa ngi yeb ñaata personne waxuma la nit ña ca biir. waxuma la bagage yi ca kaw. nga yor oto bu mag boole ci. di daw jëm fu sore. nga àttan xool pono
sa pneu wàññeeku wala sa pneu commencé jeex au lieu nga jënd bu bees ñëw nga naa dem beneen ba ñëwaat beneen voyage waaw ma doog a jënd pneu est-ce que xam nga da nga dem delsi wala déet laaj baa ngoog kon foofu comportement yi am nga loo ci mën a digle bala ñoo jàll waaw li ma ci digle mooy nit ki oto moom lépp ci yam gis nga lu yàlla dogal na ko mais li nga xam ne mooy wareefu chauffeur mooy balay jël oto di déplacé wu na vérifier otoom surtout pneu parce que xam nga pneu luy problème pneu dafa dangereux surtout pneu avant nga pneu avant doomu aadama mënu ko dawalaale maanaam bu tojee doomu aadama mënu ko dawalaale képp ku ne la waa ji mën na dawal ndax ba oto ba bu pneu ba tojee oto ba daanuwul dafa xamul luy oto maanaam pneu bu toj maanaam calcul mant xalaat man du la ko may waaw parce du la may ngay xalaat temps bi gàtt na mukk du la ko may foofu ndimbalal yàlla dong moo fa nekk ndimbalul yàlla moo fa nekk sunu bàyyi xel rek sunu góorgóorlu sëñ Pape pono la ñu wax waaye dama bëgg ñu yaatal ko ci oto bi ci boppam ñu dugg ci visite technique parce que defe naa ne oto bala moo daw kilifa yi dinañ joxe këyit wuy wane ni oto bi mën naa daw ki koy dawal muy yow dañ la jox këyit wuy wane ni war ngaa mën a dawal muy permis li ñu seetlu nag te dégg ko ci accident bi am na ci benn ci oto yi wala ñaar yi manqué leen nañ ay këyit yu leen waroon a tax a daw loolu tam responsabilité boobu foo koy bàyyee xel. waaw problème mu këyit loolu moom càgganteeg sëfoor la maanaam dawal oto bu ay këyitam matul. oto bu ay këyitam matul. duma ko dawalal kenn. oto bu ay këyitam matul. man duma ko dawal depuis ba ma dee paap ba léegi nag. oto bu amul këyit duma ko dawal. këyit yi day mat ma jël oto bi dawal ko. sama permis maa ngi ak moom. këyiti oto bi mat na. bu ma defee infraction bu ñu ma jàppee ma nangu. léegi ñàkk gi oto bi ñàkki këyit yow moomoo oto bi du lu sa yoon yow muy dawal rek. waaw des fois dana posé ci ki nga xam ni mooy dawal. ndax kooku des fois bu taxawee ni oto bi amul assurance du ma ko dawal. waaye boo nee borom oto bi nañ dagg assurance. mun la demal voyage ba ñëw. boo ñëwee ñu dagg wala pneu bi yàqu na mun la demal ba ñëw boo ñëwee ñu dagg. yow itam nga jël dem kooku. sa xel du ci deñ. yow yaay jàppale borom oto bi ci loolu. te it sa xel du ci deñ. waaw sa xel da ciy des di ci nekk. di ci nekk. te da nga war a concentré wu. jeex na aywa ma ngi noonu. léegi nag muy problème mu cartage gi muy problème mu visite technique ba tey. visite technique ñu ngi naan oto yi amul visite technique oto day am visite technique ba pare. te du tee loolu da koy dal day accidenté yàqu. kon problème visite technique ci la bokk mais oto yi lan moo tax oto yi di am visite technique ba pare oto boo ci mbëkk mu yàqu. dañoo màgget ba kii moom. daal nag wax dëgg léegi oto bi màgget ba nga xam ni yow da nga koy tag oto bi xam nga visite technique lan lay boo fa demee centre visite lan lay contrôler. organe lay contrôler. stop VS signal lumière frein à main. paralysement yooyu lay contrôler. waaye keesu oto ba. contrôler keesu oto du ko contrôler. te kees gi dara la ci la leer kees fu mu dal day tas gisoo ñaari oto yi ni tase oto yi kañ lañ commencé woon ndaw ñaata at nga nekk parc bi ñaata at oto yi fi nekk ñiy renouveler te heure boo demee ñu def jox la visite technique. kon daal am na lu xew nga paase visite technique. kon am na lu xew. beneen bi tam mooy ba tey jànkat nañ ko ci li xew ci ñaari oto yi benn ci ñaari oto yi yemul ci place yi mu war a yeb tam nekk ci carte grise am surcharge Pape. waaw surcharge léegi moom partout dans le monde ci Sénégal moo fi am. maanaam yow daal dans le monde ak Sénégal ak fépp nit ñi dañuy surcharge. Sénégal gii. est-ce que daa tax mu baax. déedéet loolu fa laa jëm ni. ok maanaam gis nga surcharge. gis nga dama ne la oto bu nga xam ne bu muy wàcc. wàccaalewul Versailles. waaw mooy banc yi ñuy def ci digg bi. waaw nga ñëw dem ñu monter la Versailles. bu muy wàccaalu porte bagage. waaw nga dem ñu monter la porte bagage. wàccaalewul beneen porte bagage marchepied bi ci gannaaw. marchepied yi léegi day am porte bagage.
presque. ci bis yi dañ koy gis ci bis yi dañ koy gis. léegi yooyu yëpp dañ koy formé waat ci oto parce que buñ koy defee buñ demee visite ñu nangul leen ko buñ demee kii mutation. ñu nangul leen ko lu tax buñ demee li nga xam ni moo fa indi oto bi noonu la wàcc. lu tee ñu mitee ko noonu sans Versailles. te mi ngi ci kayit yi. te dañ koy def ci kayit yi. kon déjà foofu lañ koy def parce que oto bi mu ñëw indaale ko kon nekkul woon ci kayit yi kon foofu lañ ko ciy defee. léegi nag oto bu nga xam ni yow. waaw mais boo gisee ni diggante ba ngi yaatu na ba nga mën fee teg keneen nit kay loolu Pape. waaw nga mën ci teg keneen nit. waaw daal di dolli ko 1000 francs wala 2000 fa nga. dolli ko 1000 francs 2000. waaw loolu lépp ci wut xaalis la. waaw kay. yëpp ci oto bi lu nga xam ni heure bu nga xam ne yow xamoo ñaata la ci bagage nu mu toll. ci bare ci di saayu oto bi. ci poids bi parce que ci poids oto bi. ba pare yow pneu 4 pneu yi nga monté. 4 pneu yi wala waa bu dee simle yi. bu dee simle yi mu ngi nekk 6 pneu bu dee 4 pneu yi yow yaa ngi pneu bu ci nekk mu ngi jël 9 kilos nga jël pneu bu nekk 9 kilos ah porte bagage mu ngi nekk 1 tonne ah nga boole ak li ci biir muy ñaata. ak nit ñi seen poids oto bi lépp boo ko boolee li oto bi jël lépp war na mat 8 tonnes wala 9 tonnes. wala 8 tonnes 7 tonnes et quelque. nga jël ko buddi koog moom. di dox lu la neex. jëm fan. kon bu amee faux pas du neex a téye. doo ko téye parce que tonnage bu mel noonu. nga yor ko daw yenn xel yi. sa pneu toj. doo ko téye. doo ko téye yal na yàlla musal sunu mbokki chauffeur yi waaye yal na yàlla musal képp kuy tukki tey jël oto. damay faral di wax ni oto moom neexut a moytu ndax tey jii kuñ ci tàggee nit ni sa mbokk dafa faatu ci accident la faatoo booy dem ca dëj baat oto ngay duggaat mooy ba bu mel ni ba mu duggoon ba loola dal ko donc mëne su ko moytu waaye ñun ñooy amaat xel tuuti dellu siwaat jikko yi ba seet rek lenn lu nekk muy chauffeur ba muy kañi yëpp te Pape bëgg naa sax ñu ñëw foofu defe naa gis nañ ci réseaux sociaux yi benn xale boo xam ni mi ngi wax ci accident bi la bokkoon nee na bi mu ñëwee dafa fekk bus bi fees kon amatu fi place moom waaye emprunté bi moo wàcc ni ko toogal fii kon moom sax dafa ànd ci surcharge bi Pape est-ce que clients yi defuñu dara nag. clients yi def nañ dara. parce que clients yi. oto bi bu feesee. yow boo ñëwee fekk oto bi fees. nga dem taxaw ne bu nee la yéegal nga ne du ma si charge mais buñ la nee kaay toog nii xajal la wala kii puusal nii toog. ñoom ñoo lay jëkk may nga toog. kon ñoo jàppale chauffeur bi si charge. waaw mais est-ce que sañ na ñoo bañ tamit clients yi. si oto bi nombre lay jël. nombre bi mat na du ma teg keneen kooku ku ne sañ na ko. apprenti bi sañ na ko bu ko defee chauffeur bi sañ na taxaw ni ko na wàcc. parce que bu ne nga gis fii oto yëpp ba si charge. génn police yi war a monter fële mu ne que ñi amul place nañu wàcc police baa ngi ci kanam lu tax bu fa police bi newul duñ ko def. kon xam nañ li ñuy def. dañuy dof doful. police baa ngi ci kanam nañu taxaw wàcc. kon bu fa police ba nekkul lan moo tax nga di ko def. dof lu baaxul de. yooyu yëpp nag fi mu toll nii. dafa nekk moo tax affaire bi régler ko day jafe. parce que lépp mënoo ko jël wékk ci chauffeur si mënoo jël lépp teg wékk ci transport yi mënoo jël lépp wékk ci oto yi. moo tax affaire bi dafa am kon xam nga li ñuy def sëñ Pape Balma li ñuy def kon mooy jël lépp wékk ko ci état ndax koo wax mu ni état responsable la ndax moo war a yar nit ñi Pape état jël na ay dogal jël na ci 22 bokk na ca Versailles bu mu amati oto bu wàccaalewul porte bagage comme ni nga ko waxee bu ko ca kenn defati ak ndax jàpp nga ni mesure yooyu état jël mën nañ ko appliquer yow en tant que chauffeur. waaw côté boobu moom li ma ci wax mooy Versailles moom mënees na ko annuler moom mën naa nekk. mais porte bagage moom mënul dañ. waaw porte bagage parce que nit ki mënoo ni da ngay voyager yenn sa bagage foo koy teg. déet biis yi am na fu ñu mën a dugal bagage ci suuf. biis yi. waaw bagage yi nit ñi yor. mënoo dugg ci biir suufu biis. waaw te duñ ko. yaa nga ak saako. yaa nga ak ba lii yaa nga ak lee loolu porte bagage dañ naan bu ñu dee wax dañ naan nañu limiter porte bagage li ñu yeb. loolu mën naa ko dégg waaye mënuñu bu oto bi amati porte bagage. kon moom xanaa kay leen na nga dugg ci oto bii jël sa bagage yóbbu ko ca oto yële ñu yóbbu ko.
ñu ut yeneen oto bagage mu topp sa bos wala mu jiitu la. loolooy nekk. loolu solution la. loolooy nekk soit nga bañ am bagage bu dem te bagage bu dem moom mënul ñàkk. nit du dem bàyyi bagage nit du dem bàyyi bagage. waaw moo tax ma gis ni côté boobu moom. yaakaar naa ni boobu moom gaw ma ni même buñ ko appliqué. lu metti lay doon. kon sa xalaat mooy na état waxtaan ak. au lieu que day metti ci borom oto yi. ak chauffeur si. mais ci client yi lay gën a metti. kon solution bi mooy nañ ci waxtaanal. solution mooy nañ ci waxtaan. wax nañ tamit Pape Balma ci pneu venant comme ni nga ko waxee woon sa njëlbéenu wax état nee na bu mu fi duggati mbaa lu mel noonu la wax. waaw pneu venant bu mu fi duggati boobu moom ma xaw ma ci lu bari mën naa bañ a. daa mel d'accord la yow. waaye. en tant que chauffeur. en tant que chauffeur man li ma xalaat mooy. bu fekkee nee nañ pneu venant bu mu duggati. na pneu yu bees yi doy. na pneu yu bees yi doy. ñëw ba dugg ba doy bu duggee ba doy. ku gisul venant daa jënd pneu bu bees. mais nag boo gisul pneu bu bees. parce que pneu bu bees bu baree mën naa yomb mais bu barewul du yomb. loolu xalaat la Pape. waaw bu baree. mën naa yomb bu venant duggatul ku gisatul venant daa jënd pneu bu bees. muy lu am solo du ñu jàngat ñaar fukki tomb ak ñaar yëpp ndax waxtu duñu ko may waaye ci ak tënk rek Pape ndax yaakaar na émission baa ngi sori tey jii li nga jàngat tey nga xam ko muy jéey ji am tey ak lépp say xalaat boo ni woon bu ñu defoon nangam naam solution dana am donte mënee su la moytu ndogalu yàlla kon lu muy doon. waaw loolu day ndogalu yàlla moom bu ñëwee day ñëw rek waaye nag doomu aadama toujours. war nay bàyyi xel ci lenn chauffeur war nañu bàyyi xel chauffeur bu sonn chauffeur bu gëmmeentu gis nga dawalu guddi dafa danger chauffeur si ka tàmm nag xam nañ ko mook bëccëg la ñemale wala mu gën a leen bëccëg boo xoolee parce que boo xoolee dawal bëccëg dawal guddi moo gën a neex ci oto moo gën a baax ci oto. dawalu guddi moo gën a baax ci oto. parce que guddi dafa sedd moteur bi day sedd. en général moteur bi daw bëccëg ak bii daw guddi duñu bokk diiran bee mooy ëpp diiran fuuf bii daw bi. bii daw duñ bokk at yu ñuy dund. non parce que moteur bi daw ci seddaay bokkut ak bi daw ci tàngaay. loolu leer na nañu moom. waaw beneen bi mooy comme ni ma ko waxee liggéey xaalis neex na. mais sonn noppalu dara dàq ko gëmmeentu tëdd nelaw dara dàq ko mais des fois. bu ñu yenee chauffeur bi lu mu àttanul nag. maanaam semaine bi foog nga verser ma nangam boo ko mënul ma jël oto jox sa morom. waaw loolu dana ciy am. loolu dana ciy am parce que looloo tam parce que nit ki bëgg a liggéey nga teg lii. te amul pexe. dana ko tegoo. waaye bu ko tegoot toujours conséquences yi noonu lay demee. des fois nga gis lu la neexul. des fois nga gis lu la neexul. parce que mën na am mu génn nelaw mën na am mu génn mer def lu mu war a def yàq sa oto. te nag lépp lu mu ci yàq sa oto lay delluwaat. sa poos lay delluwaat. ayca loolu lu leer la. waaw temps baa ngi jeex waaye nag joxem permis mi d'accord nga ci lépp. waaw joxem permis mi. des fois ma dégg ci ñu ni oto permis ñun ñëpp dañu war a jaar auto école. pour ndax gars yi ñuy jënd permis. des fois ma dégg ñu wax loolu mais même auto école dañuy jënd permis. waaw parce que da ngay joxe sa xaalis ñu daf laa jox permis ngay fay n'est-ce pas léegi bu ñu waxee loolu. parce que dañ la fay jàngale nag dañ la fay jàngale. dañ la fay jàngal waaw. ñi ñu jàngal ci auto école. am na ci ñu génn ñu nga xam ni. boo leen fekkee ñu dawal ka leen joxoon permis bu leen gisoon nangu permis. ma defe ne ku jaar ci auto école yaa gën a ay. déedéet parce que bés bu ne nga gis ku jaar ci école pënam kër mënu ko dindi. xam nga mën a dawal dugg ci oto dawal yomb na. dugg ci oto dawal yomb na mais dara ne tag ci oto nga ni kat mu ni toq sa nopp bi nga ni lii tàngam la wala nga taxaw ubbi sa capot rek jubal fa la loola yëngoo nga defar ko loolooy oto. kon chauffeur daa war a xam oto. chauffeur daa war a xam oto. loolu mooy chauffeur waaye dem wut fay xaalis 150 000 wala ki ñu jox la permis nga ñëw commencé dawal. boo ñëwee xam nga code de la route léegi Sénégal code de la route dawalatuñ ko. kon loolu moom ku nekk xam nag. code science mooy daw. voilà loolu moo fi daw. jërëjëf sëñ Pape neex noonu ngay daw yaakaar naa ñu ngi may signaler ni waxtu waa ngi jeex
du ma la bàyyi nag ca waxuma ci xibaar bu am solo bi may dégg ci yow fan yi mooy jamono ji bi nga benn service boo xam ni da nga am ñoo ko dénk ñu responsable ñoo xam ni ña nga cay def liggéey bu am solo service boobu ndax mën nañ cee am yeneen leeral. waaw service boobu day dama ci yàgg xalaat nag. xaw ma J Teranga service. J Teranga business la. J Teranga business. J Teranga business la muy benn entreprise ba nga xam ni. ñu ngi teg paa daal jéggi paa. macha allah waaw muy lu nga xam ni daan nañ ko def. di wut ay kii portable di jaay ay yére. comme nii. doon baana. léegi nag baana comme. baana chauffeur. waaw léegi nag comme niñ ko waxee. léegi nag dañ ci tegaat yeneen muy ay produits alimentaires yi nga xam ni. moom tamit yu baax la. loolu mooy lu ñuy lekk. li ñuy lekk comme ay café ay ni ñu koy waxee te ay vitamine C. ay ndoxi kii yu nga xam ni baax na ci yaram. ñaare nag sama mbokk yi seetaan ku mel nii foo ko wooyee ci plateau comme jàpp na ne danañ ko laaj loolu du ñàkk mu gànnaayoo ko de. waaw wala da nga ko fàtte. gànnaayoon naa lu ci mel ni café gi. yaakaar naa ni café daa ñëw gànnaayoon naa ko mu ngi nii. bii mooy café Edmark. café Edmark. muy café bu baax a baax ci doomu aadama. waa kii de moom mbaa kii sëñ Dieye mbaa kii dina dellu. boobu moom dama la koy daal di baaxee rek. nga daal di koy. café Edmark moom lu muy def moom ngir ñu jeexale ko. café Edmark dafa baax ci coono. dafa baax ci coono. day wàccee tension. day dindi stress. même day ki nga xam ni boo tëddee doo mën a nelaw. day boo ko naanee da ngay nelaw bu baax a baax. da ngay noppalu. yow mi nga xam ni yaa nekk sa machine benn di kacc. waaw boo demee ba nga xam ni sa bët yaa ngi naan nii. waaw jël ci ñaar rek jël ci benn rek. boo ci jëlee benn rek bu sooy bala boo amul sens da nga sa heure wàcc da nga ko prolongé. ayca waaw yàlla ci yàlla def barke xam naa yeneen am na. du ñàkk dinañ la woo beneen bis. ngir ñu waxtaane dëgg-dëgg nag loolu. muy loo xam ne bëgg nañ ci torop bi ñu ko déggee kontaan nañu ci li ñu waxoon léegi nga jox ko ñu responsable ñu yore ko waaye nag ba tey nga teg ci sa bët nag donte amoo jot yaa ngi ci sa métier. sëñ Pape ñu delloo la kàddu gi nga tàggoo rek. waaw maa ngi gërëm waa Sabiba. di la gërëm. di la sant. di wax ne nag Sénégal nag ñun ñëpp ñoo ko bokk. nañu xool ni nga xam ne moom la gën a rafete ñu gérer ka noonu. bu dee si wàllu sëfoor si. nañu delluwaat. ñaaxaat si ji nga xam ni ñoo yor oto yi. ñu xam ni ñuy taxawee. parce que oto kat alalu jinne la. parce que oto machine la rek. siñ bi machine la rek. côté bu ne la mën a ware. côté bu ne boo jàppee ne oto bi oto bu bees la ba du la war loola neex nga def ba mu lay war da lay bett. kon nag ñu gën a góorgóorluwaat ci liggéey bi xam ni métier la permis diplôme la. ku ci nekk boo ko amee def ko yamaleel ak sa bopp ak bul bàyyi ka nga xam ni day karawaatu dem ci bureau ba. yow tamit da nga war solo ba jekk laal sa parfum bu neex toog ci sa kaw oto. dem liggéey ba wàcc jot nga dem ñibbi. très bien loolu mooy sëfoor. loolu laa bëgg sëfoor sépp nag nañ ko bàyyi xel. ñu fonkaat métier mi te xam ne man moom lañ am. moom la ñuy tiitaroo. man de moom laay tiitaroo. muy lu am solo moom lay tiitaroo kan moo ko wax Papa Dieye suñu invité tey chauffeur de métier mbokk chauffeur mooy yóbbu président mu liggéey chauffeur mooy yóbbu kilifa diine lu mu kawe mu dem ci ay yitteem chauffeur mooy yóbbu papaam mu doxi ay mbiram. chauffeur mooy yóbbu soxnaam chauffeur ay yóbbu doomam chauffeur ay yóbbu xaritam kon responsabilité bi gën a kawe ci suñu yëngu yépp dama naan kon chauffeur moom moo ko amee damay nettali rek benn wax boo xam ne kenn ci suñu techniciens yi moo ñu ko waxoon fii ci Sabiba TV mu ni ci wàllu journalisme boo gisee ab article ñu bind ci aw tur bala nga ko traité jàllale ko tur wa nga gis effacé ko bind ca sa turu papa su dee wax ji jekk na sa papa rek continuer waaye su ci jekkul na fa yam kon dama naan chauffeur seetam képp koo yeb ci sa oto jàppal ni sa papa nga yeb jàppal ni sa yaay nga yeb jàppal ni sa soxna nga yeb jàppal ni sa doom nga yeb te defe naa ni ku yeb kenn ci ñii ci oto loo sawar loo ñàkk teewlu di nga leen bàyyi xel ndax bëggoo ñu des ci tali bi rawandi sa bakkanu bopp kon ñu sant leen gërëm leen sant suñu invité
Papa Dieye chauffeur waaye nag borom Dieye Teranga business daan ci ñëwaat sant bu baax gërëm suñu techniciens yi nga xam ne ñooñu amaloon bii jotaay waaye di leen sant ci topp ngeen topp xam la njariñ di leen jox dig daje beneen yoon incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين